jërëjëf Baye Sall yaa ñu am yow la ñu moom bari sakaya waaw jërëjëf Baye Sall jërëjëf Baye Sall yaa ñu moom yow la ñu am bari macha allah jërëjëf Serigne Saliou yaa ñu moom yow la ñu am bari sakaya macha allah tey ñu ñëwoon fii ci Khelcom Diaga nekk fii ci Darou Salam Khelcom sëñ Mbaye ñu bëggoon a xam lan nga ñu mën a wax ci Khelcom 2023 bi. ginnaaw bi ñu sant yàlla ñu kontaan bu baax a baax parce que Khelcom ak ren jii boo gis ak fi doon jaar rek xam nga ne changement am na daal te lépp rek ci liggéeyal Seexul Xadim la. waaw bu wér a wér di ñu dokkal maam Cheikh Ibrahima Fall di jaajëfal Cheikhouna Cheikh Ahmadou Khadim sëñ Eli ñu ngi lay ziar bu baax a baax te ñu àndoon ak yéen ci seen tool Khelcom ni Khelcom Diaga Darou Salam Khelcom ñu bëggoon a xam liggéey bi nan la demee ak liggéey bi ñaata fan nga xamante ni moom nañu liggéey bu kawe bi. waaw ginnaaw bi na sant yàlla na mu war a julit dund ci yeneen bi na mu war a julit sant jaajëfal Seexul Xadim na mu war a taalibe di sargal Serigne Saliou Mbacké borom Khelcom Diaga waaye di sant mbooloom fi taw ñëpp te ñëpp tënk ci ndigal maanaam liggéey bi metti na lool waaye nag ab taalibe war batam war naa jël foofa ci liggéey bi metti na ndax boo xoolee suñu jàmbaar yi Cheikhul Khadim ni mu daj te di coono yi neen ñun ñii ñoo ko waral ndax du moom rek ndax doon moom rek ba mu doonee xutbaaniya ca la koy wàcc waaye nag ñu ngi lay jaajëfal baax am nañ bi daanaka alxames lañ ñëw ci guddi ajuma samedi dimanche tey waaye lépp nag nañ ko jaajëfal sëñ Saliou rek waaw jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëñ Touba kon nag bu demee incha allah sama réalisateur sama caméra la ñëwoon ñu dem ci biir oto ba moosal ñu dem i nag ñu ngi fii ci Khelcom Diaga Khelcom Darou Salam macha allah liggéey bi am na solo bu baax a baax ñu ngi ci am kontaan ak mbégte bu baax a baax di jaajëfal Cheikhul Khadim di jërëjëfal maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf borom gaawaan jaajëf borom Darou Salam ak gaawaan tey nag ñu ànd ak suñu gars yi ñu bëgg a xam lan ñu xam ci màggal gopp mi macha allah ci ak ngattal la barke suñu gaawaan. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Bada. waaw maa ngi lay siyaare bu baax di siyaare suñu xarit mi nga àndal ci technique bi. waaw di siyaare Serigne Mbaye di ko ñaanal jàmm bu baax di siyaare suñu kilifa gi ñu àndal muy Serigne Alhaji Serigne Mbaye Sow di ko ñaanal gudd fan ak wér tey waxati jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf sëñ Saliou Khelcom nag ñëw nañu ci jàmm ak salaam di ñibbiwaat ci jàmm ak salaam di ñaan lépp lu nga xamante ni rek liggéey nañu ko suñu borom def ko aw yiw tasaare ko ci bépp mboolem jullit ñi teew ak ñi teewul ñëpp te xamal ne nag bés bi moom rëy na lool te it wax dëgg naa seela moom am na taw feex te it macha allah daal kenn mënut a wax kenn mënu koo natable daal suñu xol set na guy jërëjëf jërëjëf sëñ Saliou jarama am maam Cheikh Ibrahima Fall jaraw la ki Cerno Birahim daamal daal Khelcom Diaga fii bi Khelcom Darou Salam macha allah borom oto bu neex borom kaar bu neex borom bu lobara yi macha allah tubaarfakal la ñu ngi lay ziare bu wér sëñ Abdou noo gisee Khelcom 2023 bi jërë seen tuuti son bi moo lay jël xanaa sant yàlla bu baax a baax waxal ci kaw sant yàlla bu baax tey ñaan suñu borom nangul yi suñu borom defal ñu taw feex yi saa bu sëriñ bi wootee rek ñu am taxawaay boo xam ne dina kawe suñu njort waaye itam dina mel ni ko sëriñ bi bëgg ci kattanu yàlla ak baaxam ñu daal am nañu mbégte ndax sakku ñu lenn du ngërëmal sëriñ bi te jàpp nañ ne ngërëmal sëriñ bi mu ngi ci ginnaaw ndigalam kon bu joxee ndigalam ñu jëfe ko am nañu njort lu rafet ne dinañ ci am ngërëmal sëriñ bi waaw yàlla nañu suñu borom defal taw feex waaw jaajëf macha allah kon sama caméraman ci rafet seen liggéey baax a baax ñamal jërëjëf sëñ Saliou bi balaa moo dem